sunu imaam moo ñuy bégal ci biir mbégam ba fa ñu jëm bu dikkuloon doon nder bu ñuul ko nder bu ñuul du xam cëram ki tànn te tànnaale ñu ca ña ko gëm sunu imaam ci àdduna yawmal xiyaam ka Mustafa di fa damoo keroog jëmam xaadimu saydil arabi wal ajam ki dem ba géej dellu si woote màggalam ki ñu andil lu gën wurus lu gën ngalam sëriñ bu mag ba xaalimaam nga am ngërëm kada bindee ca lawhil mahfuusi wal xalam ki saa yu ne li koy bégal maa koy xalam ki ñuy xamal ca géej gi yi xam-xamam ki ñuy amal ci magasin ca magasin yi am-amam ki taal ba faw xawee leeru dem ba ci matam di kii ñu saf ba du nu ñor lu dul mbiram sëriñ bu mag ba ab loxoom du laal dërëm ki alxuraan di ab soppeem di wettalam ki roy yoneen ba fa mu jaar ci ak dundam kanoon fa ndar yàlla di buur yoneen sangam ka tukki woon ba ñëppay xewlu ci añam sëriñ bu mag ba moom Tuubaa ba am njëgam